Félicitations Franc du courage Ama Baldé ci kàddug sëriñ bi ci kàddug kilifa gi ndeke démb lamb ji gën a mystique ci lambi Sénégal a xewoon ñun nag dañoo gis ni Franc jàpp na Ama Baldé daan ko waaye li xew ci biir baatinu lamb ji lañu fas yéene waxtaane tey jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal guléet doomu aadama di ko teg bët ci écran bu dee guléet mooy lu mësta am nee nañ ni guléet cheikh bi tey génn ci écran daan ngeen faral di dégg ay audioom ci match bu daan xew mu joxe verdict daan ngeen faral di dégg ay audio ci sax score match waaye tey jot na Allô Sénégal génne ko ba Sénégal gépp xam ni ki tee làmb tee jongante tee wàllum football ak wàllum match wàllum xëccoo mi ngi nii tey toog Ama Baldé daan na Franc wala Franc daan na Ama Baldé am lu xew ci suuf Balla Gaye Eumeu Sène Baboy ñëpp a ngi bootu woon ci ginnaaw Franc ci ginnaaw Ama Baldé waaye Franc Modou rek a nekkoon ci ginnaawam am na lu ñu yàq lu ñu mënta defarati loolu la cheikh bi gis tey ñu bëri naan ko oustaz waaye man dama naan ko Cheikh Ahmed suñu sëriñ bi Farba nag war naa wuy ji le 27 waaye balaa boobu dama koy bàyyi suñu cheikh bi l'incontournable kilifa gu mag gi oustaz bi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan Cheikh Ahmed bismillah nuyu naa la. maa ngi lay fay sëñ Lamine di fay mbokki Sénégal yëpp di leen baalu xàq di doxee benn kàddu muy wax bi yonent bi waxoon ni am na loo xamante ni sagesse la. sagesse nag yàlla mooy koy defal ku ko neex. léegi nag bu ko nit ki foree. mu jàppale nit ña ca loola. waaw dafay war ci moom. xam naa ni loolu nga bëgg. macha allah moo tax nga bëgg génn. pour nit ñi mën a jariñoo loola. incha allah rabbi fii ak ñu ngi koy mën ci kàttanu yàlla. dañuy jëfe wax jooju noonu. bu ñu demee bu mënatuñ ko ñu daal di bàyyi. incha allah tabaarakallah. bëgg nañu kontaan nañu. moo tax tey bi mu nangoo génn rek faw mu génn leeral ci Sénégal waaye sëñ bi da nga ma diis sànq ne li Sénégal yi di gën a yittewoo jamono ji buñ ko xamoon dëgg mooy wàllu seet. làmb démb ji bi nit ñi demee ba tiit say kàddu lañ doon déglu muy làmb joo xamante ni seet dong mu mënoon a génne dëgg-dëgg fi ndam li féete seet gi nga xamante suñu borom dénk na la ko ba tey mosoo cee juum te gëmuñ ni danga ca juum seet googu tey lu muy demee. waaw xam nga yàlla dafa am lu mu wax. wax ni mépp mbir comme caabi la ay bëñ moo koy tijji. mbir mu yàlla di dogal. dafa am ay caabi ay code yu ndaw moo koy tijji. bu ko defee ci loolu ngay xool rek pour mën a xam li nga xamante ni ci xam-xam yàlla la mu coy dogal. yàlla moo wax ni wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu. dafa am ay xam-xamu kumpa yoo xamante ne maa ko xam waaye nag ñi ma gërëm ci sama ndaw ñi rek laa koy xamal. bu ko defee nit ki day tarbi ci wàllu woowu noonu. bay mën di informé wu loo xamante ni ñeneen moroomam mi duñ ko mën. waaw ok bu ko defee làmb ji comme ni nga ko waxee. am na loo xamante ni soit bettuma parce que xamoon naa ni njëkkante ba mu ngi woon ca mujj ga. te mbir mais loolu seet moo la ko génneel. waaw seet ci alquran ju wér. waaw alquran ju wér. pas ay caaxaan ak yooyu noonu seet lu wér la. waaw ci alquran ji la nit di seetee ñi wax la lii problème bi wax la lii solution bi. moo tax mbir muy xew. da ngay xam problème mu mbir mi lii la nii lay doxee. ca mujj ga léegi buñ ca defee nangam lii moo cay xew buñ ca deful nangam it lii moo cay xew. mais est-ce que seet ñëpp lañ mën a seetal ba gis leen. waaw nit ñëpp mën nañ leen a seetal ba gis leen parce que nit ñëpp seeni mbir ñu ngi ko tënk ci fenn. gannaaw ba yàlla dafa ni bàyyiwuma dara te man nee naa la li may jëfandikoo mooy alquran ci te yàlla nee na amul dara loo xamante ni bàyyi naa ko lépp lu dul ni lépp wax naa ko ci alquran ci. problème mu nit bu mu mën a doon. ci wàllu alquran boo jàkkaarloo moom. di nga ko wax wala nga ñàkk a jàkkaarloo moom. wax ko problème bi wax ko solution bi. mais damay gis am ñoo xam ne dañ naan dama lay fanaanoo ngir mën laa gën a gis. waaw loolu ci wàllu istixaar la bëri na ñoo xamante ne dañ naan dama lay fanaanoo te fekk guddi gu jotee boo leen fëggee tabaarakallah sunu xaaliqiin loolu ci wàllu istixaara la. istixaara tamit lu wér la lu yonent bi jàngale la. dégg nga wax ji. waaw ok loolaa nag boo ko bëggee defal nit. waaw dafa am na tarbiyu la parce que lu ne tarbiyu la mooy li ma la wax sànq. waaw lu ne tarbiyu la. da nga koy tarbiyu jaamu yàlla ba yàlla mën la may nga mën a xam loo xamante ni ki nga dendal du ko xam. dégg nga wax ci. waaw lu nekk tarbiyu la
bu ko defee nit ki nag dafa war a mën a tarbiyu loolu nag ci wàllu beneen domaine la ci wàllu jaamu yàlla ak ci wàllu sellte ak ci wàllu dundeelu leew mooy tax nit ki mën a am loolu di mën di listixaar di gis muy leer ci moom wala muy mën di seet di gis muy leer ci moom mais ci benn jotaay nit mën na cee seet maanaam ma ñëw rek gis la soxla balaa fa ma toog balaa maa jug nga seet ba gis ma wax ma lu ma nit mës ta wax du yàgg déggoo li ma la wax alquran jaa ngi fi disponible ci ñëpp da ngay toog ma wax la li ma lay wax ki gëm yàlla ak ki gëmul yàlla ak ku mu mën a doon ñëpp seen mbir moo ngi ko aj foofu parce que alquran ji moom li des ci jamono waaw léppi jamono fa lañ ko aj ku bëgg a informé wu ci lépp faaw nga dem ci alquran ci mooy xibaar bi moo lay xibaare ku ne soit nag ki ko xam na ki ko xamul waaw mais dafa bëri fu ma dem wax naa ni bés wax naa ko nee naa dem naa ci àll bu ne dugg naa fu ne waaye li Sénégalais di gën a yittewoo mooy boole te da nga am loo ma wax sànq ne ma nit ki am na lu ko mën a jàpp nit maanaam ci nopp jàpp nit ci liggéey jàpp nit ci nopp nit ki lu mu gàllaaju wala est-ce que mënees na koo jàpp ku ne ci wàllu nopp téye ko waaw moom laa lay wax nit ki loo tarbiyu rek loo ca bëgg a def ko ca damay jox moo tax damay bëgg di jox nit ki exemple bu terre à terre waaw yàlla dafa bind nit lépp yomb ko lu ne yitteem moo ko koy may sa yitte nag bu la mayee fenn fi nga yegg fa waaw amul koy jàkkaarloo te mënoo ko téye même boo jàkkaarloowul ak moom laa lay wax mais nit ki lan ci moom ngay téye bu ne pour liggéey ko ba jàpp ko waaw gis nga wala lan xam naa loolu beneen yoon Lamine boo ñëwee dinaa dugg ak yow ci wenn wàll waaw wax la nit ku ne ci wàllu tabiya am noo fee duggee mais dafa am loo xamante ni dafa làqu ci nit ñi di ko tuddee damir waaw am ñu koy tudd ñi wax ni conscience boo ñëwee ci suñu sëriñ si dafa am ñoo xam ne dañ naa la nit ku ne am na rawaan boo àndal loolu ñen la am na rab ok loolu dees koy xam ci nit boo ko xamee loolu lépp lu am tur am na lu làqu ca gannaawam loolee làqu ca gannaaw loolu boo ko téyee di nga mën a manipuler nit ki loolu nag am na leneen lu ko ëmb boo demee ci borom xam-xam yi tabaarakallahu ci wàllu asraar nga xamante ni loolu asraar dañ doon wax ni ilmul asraar ilmul ashraaf la woon maanaam ñu tedd ñee ko amee woon waaye léegi dafa dem ba nekk daanaka xam-xamu ñu yées ñi waaye ña tedd ñoo ngi koy amee la ca gën boo demee ca loolu am na lu ñuy tuddee adatu kulliya ma ñàkk xam sa tur ma ñàkk xam sa dara waaw ma téye li may téye def li may def di la doxal yow di la manipuler ci ngay boolee ñaar ñuy ànd ci ngay tàqalee ñaar ñu war a tàqalikoo ci te lépp di baax te xamoo turu nit ki xamoo dara même boo xamul turu nit ki même boo xamul mais looy utiliser ñu wax maanaam photo mo la même boo xamul turu nit ki parce que mooy li ma lay wax sànq aadatu kulliya dafa ëmb ñëpp ci lañ bokk waaw dégg nga wax ji waaw la fait que nit ki am ak yow contact wala mu am ak kee contact yow ma jàpp sa tur wala ma ñàkk jàpp sa tur moo xam surnom bu ñu lay wooye wala ñàkk surnom bu ñu lay wooye la fait que ma am lu taq ci yow rek dama lay am loolu amul werante mais jigéen boo xamante ni tas na wala jigéen boo xamante ni joxul cër borom këram jox ko bopp dem na ñeenti weer gisuñu ko est-ce que kooku mënees na koo xëccaat ci kër waaw mooy li ma lay wax léegi maanaam gis nga loolee ma lay wax ne la moo nekk ca gannaaw mbir yëpp loolu boo ko téyee boo ne nit ki ñëwal mu ñëw boo ne nit ki demal mu dem loolu amul werante mais fi nit ki di weranteeg di am jafe-jafe waaw mooy am naa turu nit ki ndax ni ma ko bindee noonu la wala dugal naa ko nangam ak nangam noonu waaye am na leneen lu nekk ca gannaaw loola moom ngay tëdd guddi mu naan la tey de li nga def baaxul wala li nga def baax na loolu kooku yow yaa koy yar yow nit ki mu doon ku baax wala mu nekk ku bon waaye loolu yow nit ki la concerné man li ma concerné mooy téye loolee mooy li ma la wax ndànk nag ne lépp lu am tur am na lu làq ca gannaaw ñii dañ koy tuddee rawan ñii di ko tuddee damir ñii di ko tuddee leneen ak leneen waaye ala kulli xaal téye looloo jafe waaye boo ko tarbiyoo jaar ko ci yoon ba xam yoon mi ngi koy jaare boo téye loolu foo ko jëmale mu jëm fa loolu amul werante moo tax nit ku dem fukki at it soo ko bëggee indiwaat ko soo ko bëggee yóbbu ko bu la neexee jël xolam def ci nit ki waaw boobu boole ñaari nit ki bëgg nit ba dof tàqale ñaari nit ki bañante ba kenn xamul waaye lépp nag ci lu neex yàlla mais lu tax ñu lay bàkkee wala ñu lay kiiwee wàllum xëccoo buñ ne xëccoo rek ñu ne da nga cee teg tànk waaw mooy li ma lay wax sànq nag ne la boo amee lu wér
loo toog di mën a xool mbir yi xam fa muy mujj ak la koy doxal ak la mbir ya di demee. waaw bu boobaa yow résultat bi rek am importance. moo xam jongante la moo xam li ñuy xëccoo la moo xam nu mu mën a demee. da ngay xam ni mbir yi di déroulé xam la yor mbir ma. parce que mooy li ma la wax sànq ne la ay caabi la ba ñuy ëppee du tijjeeku. bu manqué du tijjeeku. caabi yooyu noonu bis boo ko xamee. xam ko. secret bu ndaw la rek. loolu bu ci ngay doxalee lépp moo xam ay sarax yu ndaw nii nga koy defee baat yu ndaw nii nga koy waxee wax nga ko def nga ko jeex na. ba ci xëccoo ak loo mënti jongante. jafe na ci ku ko xamul. ak jongante bu mu mën a doon laa la wax. jongante bu mu mën a doon. mbir ma mujj ga da nga koy téye ci sa loxo. yaay xool ku la neex nga teg ko ci loxom. wallaahi ci ay sarax ci ay sarax ak ci ay baat yu ndaw. ci ay tegtal. moo xam jongante ci làmb la. moo xam jongante ci football la moo xam jongante ci ay wàllum këyit la. wala lu nit di jongante. wala poste la wala nangam ak nangam. da ngay xool mbir ma fa muy mujj ak lay doxal mbir ma nga yëkkati mbir ma teg ko ci loxo ku la neex. loolu ñi may liggéeyal ñëpp xam nañ loolu. moo xam ci wàllu match yeeg yooyu des fois nga ñëw di sëriñ bi nee na làmb ji nangam ak nangam nii man ko loolu du problème bàyyil mbir ma ca mujj ga la. démb dafa feeñ ci làmb ji. waaw daan ci dikk ci kanam. mais li sama mbokk yi di ma jooytu naan ma boole ma ku ci mën waaye bu ñëwee rek ma tegtal foofu ndeysaan. muy wàllum néew kattan. bëri na rawatina sama mbokk muudu yi ndeysaan. dañ ciy jooy lu bëree bëri. wallahi dafa bari ci dëkk bi léegi. parce que dafa gis nga nit lii dafa am tooke. loxo et puis nit du fooye boppam. te jamono léegi nit ñi duñu bëgg fooye seen bopp. dañu bëgg fooye li ñu yor moo xam ci fo bu mu mën a doon. léegi nag lu bari lu néew nga am ko bëgg caa di naan ba màndi foo toll. du mën a nekk. dëgg la bu yàggee dafay jeex. waaw waaye it nag am nañu yàlla teg ci seen loxo ku jeexal ñu defaaral la. allahu akbar ñoo ko yor. waaw. wàllum néew maanaam koo xam dem na ba ni yasar. ba mënatul. le fait que mu la fii ak mënoon na lu nekk loo xam ne lu mu judduwaale la. bu ñëwee ñu delloowaat ko mbir moomee. waaw yàlla nee na amul feebar boo xamante ni mu ngi ci yéen lu dul ni wàcceel naa leen saafara ci yomb. te nit ki environnement bi muy dund li koy saafara fa la nekk. wàllum góor a nit ki dem ba yëgatul dara. waaw nga ñëw jàppale ko këpp benn fan ñaari fan. du ko mat sax benn fan. mu yëgaat boppam nu raw na mu doon yëgee boppam bu njëkk. mais am na koo xam ne moom mi ngi yëg tuuti. mais daa xeeb. dees koy yokk mooy li ma la wax. ilaha illallah mooy li ma la wax. boo yoree kaas bu ndaw bëggee naan ba màndi. boo ca màndee boo moytuwul as tuuta lay dese. tuur loolu da ngay ñëw ñu dolliwaatal la ci. mu wér nekk lu wér nekk lu naturel loo xam ne du la gaañ. wallahi ñi ma ci jëflanteel ñëpp xam nañ kay moom kay mbir yi amul caaxaan. déedéet amul caaxaan. mais dama bëgg ñu tëjee wàllum këyit balaa maa dem ci actualité bi. parce que këyit mënuñoo ñëw def émission nag wax dëgg yàlla te dem. te waxtaanee wuñ këyit. ndax këyit mbokk moodu yi ñi nga xamante ñoom ñoo tax d'ailleurs may def émission bi ak yow. këyit la ñuy gën a jooy. waaw këyit dafa gis nga ñaan ci dafa am ay façon. par exemple nga jëlee nit ci dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk. waaw mën na ne. par exemple nit jóge fii. nga war ko jëlee fii yóbbu ko États-Unis ci wàllu ñaanu këyit mën na ne. mën na ne nit ki bëgg këyit pour jot ci këyit boobu noonu nga ñaanal ko ca loola mën na ne. dégg nga wax ci. waaw ok waaye nit ku ne dafa am chance yàlla daf ko bind mu nekk nit ku am chance. bët ak làmmiñ dafay baare yooyu. te nit ki lépp lu muy def ci àdduna dafay soxla bët ak làmmiñ. waaw des fois nga dégg ko naan non kaay ma dindi la cat bi moo la teree am lii cat moo la teree nangam cat mënut a denc ci nit. moo ngi mel ni sa fleur bii nga taaye ko fii ak ñaari weer day sëqaat. léegi nag naka ngay mën a adopté ak loolu. bay mën di doxal li ngay doxal. te loolu du la yàqal. kon loolu mën naa nekk. bañaa mën a ne mooy li ma la wax léegi. léegi loo lay wax di. cat moom du denc ci nit parce que dañuy catu ba catu ku dee. wallahi ñu naan yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. waaw kay des fois ma toog ak yow jëw koo xamante ni dee na. dégg nga wax ji. waaw kay bu ko defee nag yooyu yëpp des koy xam. léegi nag boo seetee nit ki ba xam ko bu baax a baax. xam lii problème am wax xam luy solution am nga wax ko. est-ce que dégg nga wax ji. waaw mooy li ma lay wax mooy sànq maa ngi koy am kenn ku ma koy waxtaanee di ko wax ne ko nit ki tey pour nga doxal mbiram lu ci bari. lu ëpp ci moom lay dépendre. waaw xam nga tey ma seetal la il faut mu am contact ak yow. ma ñaanal la il faut mu am contact ak yow quelques sarax yu may def ubbi la pour am ak yow contact nga xam te ne su ma defee dara dees koy gis yow.
ok léegi ci wàllu seet googu noonu mooy li ma lay wax su ma seetalee wax la problème bi wax la solution bi ca amul ku may wax solution tullu ci alquran man ci alquran laa juddu ci laa màgg te ci laa nekk. amaa métier am naa yeneen yu may def damay jàngalkat alquran la. wallaahi jàngalkat alquran la maa ngi ci téere yi maa ngi ci majalis yi ci alquran ji nag tout le temps fa laa yendu. dégg nga wax ji. wax la solution bi ci alquran nga jëfandikoo ko am loo gis loolee nga gis moo lay jubale direct ca mbir ma nga saafara mbir moomu dox sa soxla. mbir jafewul. mais damay gis sëriñ boo xam ne day ñaanal nit ay ñetti weer. ëpp na. aajoon ñetti weer ëpp na ci. ah déedéet koo yor ñetti weer fajoo aajoom kay bàyyi ko mu dem xamal ni mënoo koo ñaanal. aajo ñaata fan wala ñaata weer. du yàgg mooy li ma lay wax le fait que nga xam nit ki luy problème am xam solution bi soit nga jox ko solution ba feju wala la nga ko jox tegtal la ca solution ba soit yow nga am contact ak moom am loo gis ci moom wala moom mu am lu mu gis ci boppam tax waaw soit mu ñàkk xam nu mu demee moo tax gis nga tey par exemple médecin da lay faj wala da ngay am sa problème mu bindal la dara di la suivre loolooy problème gars yi duñu suivre gars yi. dégg nga wax ji. waaw nit ki la fait que nga defaral ko mbir dees koy suivre nga gis ni nag comportement am nga gis ni lii moo ko doon métti léegi moo ngi commencé di réagir naa nga gis ni garab gi moo ngi def effet. wala am na leneen lu yàqu ci moom. loo xamante ne waaw kay am na loo war a yokk wala am na loo war a nangam. léegi loolu nag yaa ngi koy xamee ci nit ki du yow nit ki yaay toog sa bureau jox nit ki garab mu dem këram nga xam ne que nit ki moo ngi def nangam ci nit ki ci boppam ci li muy yëg. loolu la lay wax nga ni ko wala garab gi am nu mu def ci moom nga ni ko kon mbir mi nga jubali direct ci mbir ma faj ko wala nga ni ko garab gi boo ko continuer des lay faj. la ilaha illallah. gars yi siiwur boobu des ci gars yi dañuy ñëw rek jox la nga dem. taxaw naan nii nangam ak nangam loolu du problème nit koo jox garab des koy siiwur. nit koo seetali wax ko solution bu ko laalee tuuti dinañ la wan soit loolu nga ko laalal mu faj ko wala loola wan la. lan mooy problème am direct nga dem dawal ca problème ba. faj ko mu loolu nag jëlul temps. loolu jëlul temps. man de nit nee na ma topp naa ci sëriñ boo xamante mi ngi may ñaanal ñetti weer mi ngi may ñaanal waaye damaa gisagul man kooku demal. waaw da ngay dem foo ko ñaanal gisu la kay. gisoo li mu lay ñaanal nga ñetti weer. ëpp na semaine sax ëpp na ci ñaan. taxaw rek. waaw soit kay xanaa dem ak dik kay am waaye nga taxaw nit ki taxaw. semaine nga basé wu ci maanaam nga concentré wu ci benn nit loolu métti na sax ci yow loolu métti na mooy li ma la wax nag lépp nag tarbiyu la ci njalbeen wallaahi boo tarbiyoo li ngay tarbiyu li jafe woon ñëpp dina la yomb. mais démb Franc Ama Baldé ñëpp dañoo jox favori Ama Baldé ci stade bi ni mu ko duyee ci mag ñi nekk ci ginnaawam nga ni déet. ma ni déet. lu daan Franc lu daan Ama lu tax nga ni déet démb. waaw parce que gis nga démb làmb ji mystique bi ci ñëw dafa ëpp. dafa ëpp xam nga lu ëpp. waaw day indi problème. waaw. lu ëpp ku teeyul bu ko géré bu ko géré wul normal. loolu day mujj lor ki ko indi. Ama dafa indi mystique bu wóor bu yéeme. waaye ki ko géré muy magam boobu ma gis ca làmb ja. waaw kooko matul gérant. ba tax Ama ñàkk li mu ñàkk. mooy li ma lay wax te itam nag am ñaan yu wér. Franc dafa am ñaan yu wér ñu ko ñaanal ci lu wér. mooy li ma lay wax ne la des ngay xool làmb ji bu heure làmb ja ñu ne la Ama mooy daan nga ñëw ba ci biir ñu dëppani mbir mi. mooy li ma lay wax sànq nag ne la boo amul ku teey ku wóor. waaw mu téye la li nga indi. boo moytul loolooy këpp sa kaw. démb looloo dal Ama moo tax Ama ku ko yërëmul waroo ko yedd. Ama kon dañoo këpp yalwaanam maanaam dañoo foqati làmb ji këpp yalwaanam ci wàllu woowu. këpp yalwaanam ci ku xam nit xam ni Ama maanaam ni mu ñemee woon défi dafa wàññeeku li ko wàññi waaw mooy mag ñi ko dar bokk na ci Balla Gaye bokk na ci Eumeu Sène moo tax le fait que nga gis nit ki dem ba xolam di tooy maanaam dooleem dafay wàññeeku ak fitam doole ji dina fi ne ak fit bi mais du ko nangoo jëfandikoo loolu dafa am lu muy wàññi ci moom loolu dafa bokk ci mbiru Ama gisu Ama fu mu tourné jooy ndax xalaat mooy li ma lay wax dafa am ñu ko dar te bëgguñu ko mbër ñi seen bopp rek lañ bëgg. dafa am ñu dar Ama te bëgguñu ko. mooy li ma lay wax. classe su Balla Gaye geeg ñi ko daroon. waaw loolu ci cadre nite. rek da nga koy xam maanaam nite. nit ki yonent bi waxoon na ni fii ak demoo ba xam luñ la waxagul sëg nite des na. waaw ci cadre nite rek. da ngay xam ni kii
ci wàllu nite. waaw Ama ci wàllu xel lu ko waroon a may confiance dañ ko dagg. mais tamit indi woon na lu wér lu ko wóor lu ko waroon a may ndam ci biir làmb ja ba mu ñëwee ba foofee. mais kon làmb ji làmb foqati la. dañ ko foqati. ban moment lañ foqati làmb. ca mujj ga mooy li ma lay wax ca mujj ga. li Ama indi ci mystique normalement waru woon a dem te yóbbuwaale wu ndam. waaye mooy li ma la wax tey su ma yoroon oto bu rafet jox ko ku mënta dawal. boo moytuwul bu. karkaas lay indi waaw kay buy ñëwaat fii. dina la buubal lu bari indaale la ko waaw bu ko defee. moom bu heureusement ba moom du dee. bu deewul sax nga sant yàlla. loolay mbir mi parce que magam bii Jules Balde. ci boppam yaakaar naa ni nag. bu fekkoon ni mag ku mel ni Faalaay Balde daroon na Ama Balde. yooyu noonu dina ci mucc. mooy li ma lay wax sànq ne la waaw kay dernière minute. waaw kay mooy li ma la wax sànq ne la mbir yi ay tegtal la yu ndaw. ay sarax yu ndaw mais yooyu gis kon est-ce que du loolu moo tax Jules Sëngéem ba Ama tey moo ko yëkkati. mooy li ma la wax sëngéemam googu noonu xam nga ni ba am na loo xamante ni nangu na ni toor la ci moom te moom xam na ko. oh. moom xam na ko. moom Jules Balde. Jules Balde xam na ko bu baax a baax a baax. moo tax li la wër dafa am lu muy def ci yow loolu la ñuy tuddee environnement soit ay nit ñu la wër la wala leneen lu la wër loolu dafay def jeexital ci yow. mais da ngaa wax léegi ni Balla Gaye yoo Eumeu Sène ñoom bëggantewuñ ci ngir yàlla maanaam. seen bopp lañ bëgg seen bopp lañ bëgg di parce que li tax ma la koy wax. waaw. combat bi Ama Balde am ak Modou Lo. waaw. combat bi Ama Balde am ak Modou Lo. waaw. Balla Gaye ñaanam. Eumeu Sène ñaanam. mooy Modou Lo daan Ama Balde. waaw donte dañuy signaler gauche jàdd droite mooy li ma la wax parce que ñoom ñëpp li ñu bëgg yéen ku ne da nga koo bëgg te yéene woo ko sa morom. waaw muy roi bi. muy roi bi. Eumeu Sène bu soñoon Modou Lo daan Ama Balde parce que bu ko Ama Balde jëlee day metti ci moom pour mu jël ko du bëree Ama Balde. waaw Balla Gaye kazaalika. Boy Niang boo xool Boy Niang sax dafa jël avance ci kaw kii. ci kaw Ama. ñoo ngi doon wax naan combat bii mooy jiitu ak bii mooy jiitu. parce que bëggante wuñu ba loola jeexee. tey ñu ñëwaat di wane mbëggeel mooy li ma lay wax ne loolu dafa am lu muy joué ci nit ki. te nit ki mooy li ma la wax li ko kon Ama Balla Gaye ak Eumeu Sène seen ñëw gi yàqal na ko. da koo yàqal parce que bu xalaatee muy metti mu toog gérer ànd ak gëm yàlla yaa ngi dégg tey mu dem ba nar a neex. ci moom ñi ñëw wane ni ñoom ñoo def mbir meeg ñoom ñoo ko jàppale far yàlla ne leen déedéet. wallaahi sell maanaam yéene dafay sell. mais tey damay jóge tuuti ci làmb ji ñëw ci Farba mi nga xamante ni le 27 yaakaar naa la war a wuy ji. ñu bëri nee nañ nag génn gi mu génn ci bu njëkk bi. mystique am na lu mu ci def. Farba ku amul mystique ba jàkkaarloog moom. ku amul mystique ba jàkkaarloog moom di nga ko rëcc. te itam dafa am ñu bon ñu ko topp ñoo xamante ni mystique boobu dafa xam nit dafay mën mystique. di ci seet yàlla. mais ñoom amuñu lu ñuy seet yàlla. ñi ko ngemb moom. ñi ko ngemb. Farba mystique dëgg moo koy gunge ba tey. dañuy wax nii rek waaye yaakaar naa ni. li ko dugal ci kaso bi du yomb. te ku mu jàkkaar loolu laa wax te mystique goo di nga am problème di nga ko gis. ku laal dossier am. waaw te mystique goo. di nga ko yëg lii man maa ko teg sa loxo waaw. looy tàggatoo yaa ilaha illa. waaw ñu sant yàlla. ndeysaan. te gërëm ko te nekk ci yitte yi. sax ci rek. wuti métier. ndaw ñi nañu wuti métier ñun ñëpp nañu wuti métier. ndeysaan. ñaan du métier. waaw ñaan du métier mooy li ma lay wax tout le temps. man dafa am heure yu may concentré wu ci. ñaan gi waaw parce que mooy li ma la wax sànq ne la al xikmatu dallatul mu'min fa ayna wajada axada xikma sagesse xam-xamu yàlla la boo xamante ni daf koo wàcce nit ay dox ba dal ca bu ca dalee na dimbale nit ña ca loola pere ci loolooy tax may nangu sax des fois di génn di waxtaan pour mën dimbale nit ña ca loola waaye terewul du ma yàqal parce que nee naa la man damay jàngal alquran maa ngi ci daara ci damaa yor sama yeneeni mbir ca laa nekk ok bu ma amee tuuti temps nag dinaay dimbale nit ñi ci li nga xamante ni tarbiyu naa ko ba xam ko muy wàllu asraaf xam naa ne beneen yoon dinañ dugg ci yeneeni mbir yu yéeme gën a yéeme pour wax la ne la ñi fi nekk di dof lu ñëpp duñu dara waaw garaawal doo nga fi nekk maa la wax loolu amul du ma waxantu
wallahi du ma waxantu. mosoo wax luy dañ. waaye lépp rek tegu ci yoon wu jub bi. ku bëgg ñaan muy nangu da ngay dundee lu lew. waaw. waaw ku bëgg am wér da ngay dundee lu lew. ku bëgg a dese sa ngóora premièrement conseil bi ma ciy njëkk a joxe mooy dundee lu lew. ku bëgg a dese sa ngóora. waaw kay kuy dundee lu lew doo dese sa ngóora lii maa ko teg sa loxo. mbir mi looloo tax problème mi bari léegi. maa la ko wax waaye li wóor li maa ko yor. macha allah. yaa Oustaz kontaan nañu bu baax a baax a baax. macha allah dafay baax. ñu mel nii ñu leen di génn ci écran yi. dafay baax ñu mel ni ñu leen di génn pour wan sénégalais yi xam-xam mi ngi am ba léegi. ndax dañuy wax ni xam-xam bi ñu ko yor ña nga ca digg àll ba toog waaye déedéet am na ñoo xam ñu ngi ci dëkk bi di sol ci jesneer yu cher yi di war ci oto yu rafet yi te ñu ngi lu wér loo xamante ni tey kuñ ko dugal sa kër nga xam ne alhamdulilah suñu borom maye na te mbiri maam yi nag boo bëggee gis ña ko yor da ngay dem ca ña jëfee la maam ya daan jëfee da ngay dem ca ña nekk ca la maam ya daan nekk ñoo yor ndonoy maam ya nag te goo ci jàppee kenn di nga xam ne góor yàlla yi dëgg ñi ngi ci biir góor yàlla yi foofu rek la ñuy jaar daal di wàcce kàddu gi bu baax dat koy jaajëfal de un ci disponibilité bi ci nangu gi mu nangoo génn waaye jaajëfal mbokki internet yëpp jox leen dig dajet itam ëllëg ci seen yeneen émission jërë ngeen jëf